asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy siiw seen sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen fàttali yéen a ngi seen programme Fagaru nag comme ni ngeen ko xamee moo gën faju voilà moo tax émission bi di am si dalal professeur Ousmane Ndiaye muy koo xam ne xam-xam dafay yëngatu ci médecine traditionnelle maanaam médecine boo xam ni ci ay gàncax muy médecine bio ci ay gàncax lay sukkandiku di faj mu nekk fële ca diwaanu Kër Moussa pour ñi nga xamante ni bëgg nañ ko seen di numéro moom lañ def ci suufu écran bi. naa professeur na bala ma koy fàtte souvent am na produit yoo xam ne yaa ngi koy jaay te produit yooyu dañuy def émission di ko fàtte di ko wax di jaar ñu xam ko nga di ko ko soxla mën na koy jënd directement si yow xam naa bu ñu balaa ngay toon ci question bi waa ñu posé daa ñëw sama kat ma wañ ko fàtte nga leeral ñu garab yi nga xam ne yoo amee disponible la yoo xam ni nit ki mën na la woo nga jaay ko livré ko sans déplacé wu après ñu soog a dem ci plante de la semaine bi nga xamante ni moom mooy garabu gol lañ moom lañ bëgg waxtaane ay njëriñam ak niñ koy jëfandikoo ak dosage yi ak feebar yi muy faj et cetera mais ñu ñëw ci produit yi ngay yore di ko distribuer. waaw sëñ Pape maa ngi lay nuyu di la ziar di nuyu mbokku internet yëpp comme ni nga ko waxee rek ñu ngi yëngu ci médecine traditionnelle toujours rek di ma ko waxee autant moom ci njàngale mi lañ nekkoon mais da ngay dem ba nit ñi obligé la nga dugg ci médecine bi moo tax léegi ñu ngi ci médecine bi carrément njàngale bi moom am na ñeneen ñu ko gérer donc bu ko defee comme ni la wax rek produit yi nga xamante ni moom la ñuy commercialiser ñun yenn yi rek la parce que ci loolu la ñuy spécialisé wu yi ci des daanaka duñ ci xuus noonu muy hépatite B dañ koy traité ak feebar bu ñuy wax prostate waaw ak hémorroïde interne ak externe ñaar yëpp waaw ak ndoxu siti ak diabète suñ ci jógee ñu ñëw ci impuissance sexuelle ak estomac donc yii mooy sunu yooyu ci ngay ci nga yem daara yii yëpp tam am na garab yoo xam ne nit ko ci soxla tey ñu livré la yóbbu ko waaw ci impuissance sexuelle bi am na boo xam ne pour infertilité mooy la ñuy wax azoospermie oligospermie bi nga xam ne pour mani yu la tamit dañ ko ciy defar waaw ak tension ak hypertension fàttoon nañ ko mais yii daal mooy sunu tension bu yéeg waaw yooyu daal yii mooy sunu spécialisé ak varicocèle bi tamit waaw yooyu daal la ñuy liggéey yi ci des nag moom daanaka dañ koy bàyyi yeneen gars yi dañ koy bàyyi hôpital rek wala hôpital donc ñoom dañuy faj lépp moom waaw mais ñun daal suñu spécialisé daal ci yooyu la te ñu ngi xool sax duñ koy wàññee far waaw daf lay sonal Pape daf lay sonal ñi ngi xool daal boo jëlee jabet doom moom problème la pour nga ñi lay contacter yëpp nga leen mën a sanctionné dafa bari tension waxi noppi jël na feebar jëli si hépatite waaw hémorroïde city bi macha allah moo tax yooyu rek sexualité yi waaw voilà yooyu rek doy na moo tax damay wax ni ku ci am spécialité benn garab rek sax doy na les garab yi ko soxla ci même numéro bi nekk ci même numéro bi ngay woote soit nga ñëw clinique bi dagg ticket ñu yaay la soit ñu livré la ko nga fay livraison bi waaw soit nga woote ñu livré la ko nga fay livraison waaw wala nga déplacé ba ci place bi nga ñëw boo ñëwee ba ci place moom da ngay dëgg léegi nag Pape kay jënd si garab day dagg ticket ki jënd si garab rek moom consulté wul non day consulté bu fekkee da ngay déplacé ñëw moom da ngay def consultation non ki nga xam ne am na diabète moom ki jënd laa ki nga xam ne am na diabète moom xam ne daa am diabète waaw bi ñëw yow pour nga jaay ko garab jëndal rek consulté wul waaw non boo xasee ñëw rek moom da ngay dagg ticket ci clinique bi parce que yaa ñëw ci clinique bi d'accord clinique temps bi muy ñëw toog yow waaw kay day dagg yaa sa posé wàll ñu enregistré waaw parce que am yoo xam ne ñu ñëw sax 1h30 minutes dañ koy toog ak yow nangam dafay ñu enregistré la jël sa adresse sa filiation defal la consultation posé wala ay question xoolal taux bi fu mu toll yow consultation la donc ñoo war a jënd dem quoi donc yow doon sa jënd dem nag moo ñu gën a arrangé nag su boobaa man dinaa mën a nekkaat ci yeneen activité waaw donc mais noonu lay demee bi ci des tamit Pape nga may ma rek ma leeral ko ci benn minute wala 30 secondes ci affaire garab yi yenn saa yi ni damay woo ma ne ko 30 000 wala 40 000 parce que garab yi dafa am ñoo xam ne 30 000 lay jar am yoo xam ne 40 000 lay jar mais ñi nekk Europe dañoo yaakaar ne comme ni yeneen gars yi def loolu laay def maanaam da ngay jaay waa Europe 30 000 non def ma noonu c'est-à-dire dama leen ko faral di wax ki nekk Europe ak ki nekk Casamance ak ki nekk Ngaye Mexe ak ki nekk Louga ak ki nekk Pire ga ma dëkk ak ki nekk Dakaaru Njaay gi même prix nga nekk milliardaire ak nga nekk pauvre ak nga nekk loo mënti doon même prix su wàññi dee am man maa lay wàññil mais c'est-à-dire même prix la
yenn saa yi ma faj ay tubaab même prix laa leen di tax facturé tubaab yu weex daal dama leen di traité mais même prix 30 000 laa def wala 40 000 du ma changé sama prix. je comprends léeg-léeg nit wooye la par exemple tey France. waaw nga ne ko 40 000 mu defee ne Sénégalais yi 10 000 nga leen di fay. loolu demewul noonu. demeewul noonu li may wax ni ci télé laa waxee. gars yi dañ koy def. waa Touba ñu ngi may seetaan ku ci gis samay garabu impuissance garabu jabet garabu hémorroïde yëpp 30 000 la. comprendre nga varicocèle ak bal ak balew 40 000 la varicocèle hépatite 40 000 waaw c'était 30 000 donc gis nga foofu la prix varié te ki nekk Ngaye ki nekk Pire ki nekk Louga c'est la même chose ki nekk Amérique même prix. ah c'est vrai loolu moo gën a sérieux. noonu lay demee loolu ñu ngi la ciy félicité. d'accord loolu jot na félicité parce que gars yi doxaluñu loolu c'est très important. jërëjëf Pape. jërëjëf kon ñu merci ci leeral bi. donc ñu dem ci garab bi nga wax sànq muy ngoollañ bi donc garab la goo xamante ne gu bëri njariñ la ci wàllu santé ci médecine traditionnelle parce que maa ngi fàttaliku mag ñi dañ daan wax ni bu nawet jotee garab yëpp dañu jël seen secret dégg pour ngoollañ donc pour wal na ni kon garab gu am njariñ la li mu mën a faj bëri na donc li mu mën a faj ci xob yi ak reen yi boo ci am rek mën na faj donc lu mel ni ay bopp buy metti bi ñu doon wax sànq moo de tëb donc ngoollañ bi baax na ci xob yi ñi nga xam dañuy am yaram buy xasan wala yu demee noonu baax na ci moom it xobu ngoollañ buñ ko amee di ko infuser baax na ci ñi nga xam ne dañu amee bëñ bi metti ce qu'on appelle les douleurs dentaires wala ñu amee taab wala ay góom donc xobu ngoollañ yi baax na ci ñi nga xamante dañuy amee kanam goo xam ne dafa sadd wala dafa néewi kanam gu néewi ni buñ ko amee moom it di naan kii bi comme ñam sànde waaw kay waaw buñ koy naan baax na ci ñi nga xam dañuy amee góom yu infecté buñ ko amee jël sungufu xob bi di ko def ci góom bi di ko ñu bis noonu baax na ci ñi nga xam ne dañu amee estomac bu ñu amee ngoollañ di ko infuser di ko naan baax na ci ñi nga xam ne dañoo amee asthme aussi la même chose bu ñu amee xob yi baax na ci ñoom ñi nga xam ne dañu amee ay blessure comme ni ñu xam sax ci wàllu góom mais ay dagg-dagg yu demee noonu bu ñu amee xob yi di ko ci def baax na ci jigéen ñi nga xam ne bu ñuy sëy ak seen borom kër du ñu yëg bànneex ci sëy bi maanaam bu ñuy def rapport daal duñu am benn yëg-yëg yooyu tamit bu ñu amee xobu ngoollañ bi di ko naan bu yàggee yàlla mën na saafara loolu bu ñu amee xobu ngoollañ def ko infusion baxal ko ak wutu limon jus de citron moom it boole ko ci di ko naan baax na ci li ñuy wax les hémorroïdes internes mën na leen a saafara ñi nga xamante dañuy amee cardiaque aussi muy problème mu xol ak yu demee noonu suñu amee xob bi aussi di ko infuser baax na ci donc xob yi daal moom mën na faj yooyu léegi surtout bu ñëwee ci wàllu reen bi nag moom li mu gën a mën moom wàllu reen bi mooy boo ko amee reen bi nga def ko sunguf jël sunguf boobu jaxase ko ak karité jël karité pat boobu di ko diw ci hémorroïde bi nga xam dafa génn yàlla mën na ko defal saafara su fekkente ni da nga amee sungufu reen bi maanaam reen bi nga def ko sunguf wut digóor xobu digóor boole leen jaxase ko moom it di ko jël ci nga xam ne dafay amee problème mu nelaw du nelaw bu normal donc tamit yàlla mën na ko ci saafara ñi nga xam ne dañu amee rhumatisme aussi muy tànk yu metti bu ñu amee reen bi aussi di ko naan yàlla mën na leen ci defal xéewal ñi nga xamante dañu amee bët yu lëndëm suñ koy infuser moom it wala ñu def ko décoction reen bi di ko naan yàlla mën na leen ci dimbali ñi nga xam ne dañu amee la dysenterie amoebienne mooy biiru taññi suñ ko amee tamit bu fekkee am nañ reenu ngoollañ bi yàlla mën na leen ci defal xéewal donc waaw ñi nga xam dañuy yuqeel tamit bu ñu amee xas bi di ko jël yàlla mën na leen ci defal saafara donc yooyu daal mooy yi nga xamante ni moom ngoollañ moom mën na ko ci saafara ci lu gaaw ci yàlla àndee. léegi nag du kii bi posologie bi am nit ki nan la koy jëlee moo xam xob yi mu reen yi wala kii xam reen bu si nan la koy bu dee xob yi moom da nga koy def infusion boo amee lu tolloo ngëpp bu xaw a dëgër nga wut sa 1 litre infusé ko di ko naan genn wàllu kaas suba midi ngoon 3 fois par jour baax na su fekkee feebar bu xaw a kii la
su fekkee nag reen yi la moom bu amee lu mat 3 bant mooy ñetti reen quoi ba ñeenti reen nga baxal ko ci litre ndox di ko naan moom it genn wàllu kaas suba ak ngoon 2 fois par jour moom it baax na ci ñi nga xamante ni ñoo utiliser reen yi daal. waaw donc noonu lay demee. d'accord xas yi aussi la même chose moo reen yi ñoo bokk ñu leen di utiliser da ngeen koy baxal di ko naan aussi. d'accord donc noonu lay demee. d'accord xas yeeg reen waaw loolu moom yàgg nga souvent. yooyu baxal ngay def. bu dee baxal waa kay loolu c'est très important. xam naa pour précision tamit da ngeen dafay def jigéen ñi naan bu ñuy seeg seen jëkkër dañuy am jafe-jafe pour yëg seen bopp. voilà léegi nag xam naa loolu pour précision. te mu nekk ci ñoom. waaw loolu da nga leeral ci dina parce que boo jàllee noonu rek dem nit ki jigéen gi dégg nga wax ji. muy sëy jëkkëram te am ci bànneex. effectivement mooy dem di jël garab gi continuer am ci bànneex mu ne professionnel am garab jël naa ba sonn. fekk na li ko tax yëgul bànneex ci sëy bi du ci moom ci jëkkëram la. waaw wax nga lu am solo yaa yow kay leeral nga léegi macha allah daal mel léegi moom yaa ngi gën a maîtriser affaire yi daal waaw effectivement feebaru sëy feebaru sëy dafa complexé. c'est-à-dire toujours da nga yaakaar ne lii ci kee la fekk ci yow la. wala nga yaakaar ne ci yow la fekk ci kee la. donc toujours moom loolu ci sëy dafay am. mooy comme ni nga ko waxee nii ñaar nit dañuy sëy di am rapport sexuel maanaam ñoo baal ma ci kàddu gi di jotee. léegi kenn ki balay pare. balay daanoo exemple keneen ki moom pare na. léegi su ko defee loolu la ñuy wax du ko satisfaire. loolu la ñuy wax doo satisfaire sa partenaire. maanaam ngay sëy ak sa soxna. balay am bànneex yow ku góor gi nga pare. mooy góor yi nga xam ne dañuy gaaw a egg. waaw loolu la ñuy wax éjaculation précoce. loolu ku jigéen ki du am bànneex. te loolu tas na sëy yu bëri yu am na jigéen yu bëri dañuy dem seen yoon bu yàggee. comprendre nga parce que duñu am bànneex ci di sëy bi. comprendre nga loolu en général nag ci ku góor ki lay nekk. mais nag am na ci li nga xamante ni tamit feebar boo xam ci ku jigéen ki la jeex mooy frigidité bi ñu doon wax. daane nga xam ne ku jigéen ki moom. mu dul yëg bànneex moom soit mu am feebar mu am siti wala mu am dara. ci moom la. waaw boobu la jël garab moom mooy kooku mooy jël garab mais bu fekkee ne ci ku góor ki la ku góor ki mooy gaaw a egg wala yu demee noonu kon ku góor ki moo war a dem faju ji. donc noonu lay dem ma jàpp daal pour mu amee précision dina baax. effectivement non baax na lu leer nga wax nii. voilà kon professeur ñu lay remercier. jërëjëf loo xam ne bëgg nga koo dolli ci Golden bi. bu ko defee après ñu jox rendez-vous ñi ñuy suivre. ba vidéo bii di ñëw incha allah rabi nga xam ni xam naa ñi mu intéresse dëgg tam ñu xaar ko. vidéo bi dinañ wax ci maanaam liy waral par exemple nit di ñàkk am appétit sexuel. comprendre nga lan moo koy waral ak loolu yan jafe-jafe la ba nit ci wér gu yaram maanaam nit ko am daal doomu envie sëy daal am na jabar wala kii am na jëkkër. mais daal xel du nekk ci ay ci sëy. te loolu xam nga du naturellement nit dafa war di sëy. voilà léegi moo koy teg rek ci cadre bi yàlla. léegi nag nit ki xam nag amul appétit sexuel. loolu lan moo koy waral ak yan jafe-jafe la mën a indi. vidéo bii ñëw incha allah loolu dinañ ko traité kan def ay leeral. d'accord incha allah ci mën a xam. d'accord incha allah bu neexee yàlla jërëjëf sëñ Fall merci jërëjëf. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ana ñi bëgg seen doom jàng alquran ju sell lool waaye itam ànd ko yarub lislaam bu wér lool daaray alquran yi nii ji wuyoo daaray Serigne Modou Gueye Pire nekkoon jàngalekatub alquran bu ñu ràññee woon lool waaye itam njiitu daara ji wuyoo ci ki nga xam ne moom moo di docteur Ousmane Ndiaye nekk itam ku ñu ràññee lool fii ci réewum Sénégal moo waral itam mu taxawal daara joo xam ne nag dafa fas yéene jàngal gone yi waaye itam yar leen ci diine ak l'islam mu nekk itam daaray alquran joo xam ne daaray internat la maanaam gone yi dañuy nekk ci ay conditions yu baax maanaam daaray moderne nag boo leen ko déggee mu di daara joo xam ne gone yi dañuy nekk ci ay bonnes conditions waaye itam di lekk bu baax ci noone itam am nekkuwaay bu baax boo xam ne dañ leen di toppatoo lépp loo xam ne soxla nañu ko waaye itam ngir ñu mën a jàng alquran ju sell lool te wér loolu itam waral docteur Ousmane Ndiaye di xam la ne classe bu nekk 20 personnes rek lay daal di jër ngir gone yu mën a nekk ci ay bonnes conditions ñoo ko déggandoo daw leen gaaw yóbbu seeni doom ñu jàngal leen alquran ju sell lool te wér waaye itam di leen xamal ni képp koo xam ne itam bëgg nga sa doom jàng boo ñëwee da ngay daal di def sa inscription 75 000 francs waaye itam képp koo xam ni bëgg ngaa def mensualité 50 000 francs rek ngay daal di joxe ngir sa doom mën a jàng alquran ju sell lool te wér képp koo
xam ne nag bëgg ngaa jokkoo ak ñoom wooteel ci 77 536 83 85 di leen xamal ne itam daaray Serigne Modou Gueye Pire dina daal di taxaw bépp dongo boo xam ne nag amee nga jafe-jafe ci sa wàllu wér-gu-yaram maanaam ci mpaj di leen xamal itam daaray alquran ji nag ma nga nekkee foofii ca Ñàkkuraan foofii ca kër Ousmane Ndiaye